ndaw yi nañu moytu li xew ci jamono gi moy naxate yi dul jeex di xeccante ci politique sama parti nangam diw la andal diw numu meuna defé li diw mu non meuna defé li diw warnama nangam ak nangam mbokk yi politique day xey wosine du ëmb de dedet day xey wosine li xew ni mi ngi jaaxal ñep serigne bi wax na len ne ñi seen digante amuñu problème amuñu jafé jafé amuñu tolof tolof buñu génné ci presse yi xulo wala ciowo ngone ñoy dajé wat seen kër yi di nana do ataya di nana do ji bokku waxtaan ci match yi ci calcio yi ci ligue des champions yi ci bundesliga yi ci stade de france yi ci yi lak donc ñom buñu am ci yi luñuy bet ñun nañu gëm suñu bop moy lan waxuma bu kenn politique ndax amadou ampaté ba dafa wax né politique yat buñu sanni la ci wétu yoon boko jëlé ding ci sammu sa bop ba fi nga jëm waye boko jëlul ku andu la xélam bu ci joté dina sank lu bëré bëré waxuma bu kenn politique wala bu kenn voter wala dédét mais nañu and ak suñu xel naxé bi opna foyé xel yi opna cho yu bari jaruñ ko tay bo dajalé population réewum yépp ñi ci politique buñu moté 1 million 2 millions ci lañuy yëm moy chef de parti yeneeni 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 est ce que mot nañ ko sax li ci dess yépp ñun sénégalais lañ buñu top lu neex ay nit ba di ci loru nañu liggéey nañu jaamu yalla yalla dinañu may lo xam duñu wëru ci kenn té lolu mo gëna wër ki nga yaakar mu lay jox wala mu lay may koko ci yalla la yaakar ci yalla mo koy jox borom kun loko ñaan mu jox la yalla ñu yalla tibbal lu doy suñu xol li ñi naan ay dialogue ay nangam wallahi dialogue mënul am dialogue mënul am entre opposition ak pouvoir dialogue mënu fa ne opposition toujours chaise bi lay gis buy gënt sax mom lay gënt boko yewé xaju gudi fauteuil bi lay xalat ki nek ci pouvoir mom limu tié bu sañon ci lol lay dess kon dialogue est ce que man na am fofu ki bugul bayyi ki dafa bëgg li nga yor mu jot ci waxtaan ba jubo wala depo ci cadeau fan lay amé fofu dialogue politique mënul am nañ leen ñaanal yalla li ñu soxla ci ñom ñukoy gis li ñuy sent ci ñom ñukoy gis waye budul lolu japp ne ñom dinañ depo ci ay cadeau lolu du musa nek muk yalla nañu yalla dimbalé yalla nañu yalla taxaw yalla nañu yalla sam ci barki sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam mbokk yi ma ngi leen di moytandikulo ci li ñu yonent bi téré ma ngi leen di moytandikulo ci li yonent bi bëggul wax ko ci hadith ñu jëlé ko ci jabir moy togn yonent bi neena moytu len togn te mbokk yi togn yi bari na lol ñu ngi toñante ku nekk di dugg sa akhu morom nañu moytu togn togn baxul yonent bi neena togn lendem la ngeul mande la ngeul mande go xamne borom du ci genn mukk ba safara ma ngi len di ñaan nañu moytu togn nañu yeenenté jamm nañu bëggante buñu moytu wul togn yalla dinañu mbugal te mbugalu yalla xejul ci doomu adama mbokk yi nañu moytu ger baxul ana lan moy ger moy di jël sa poche di ger nit ngir mu jox la di jël sa poche di neexal nit ngir mu dolli la mbokk yi ger baxul nañu moytu ger ak fu munti non réew yi nag ger bari na ci buñ fi jëlee ger li fi des du bari nañu moytu ger nañu xeex ger baaxul nañu ko moytu suñu këmtalaay kàttan yonent bi nee na nañu moytu gor ger buñu ko moytoo yàlla suñu borom dinañu yërëm buñu ko moytuwul yàlla dinañu alag comme nu mu alagee xeet yi ñu jiitu woon te nee na bu boobaa fan la ñuy mujj
touranté ay dérèt diamanté xex doranté mbugalanté ay agression yu dul jeex té loolu lañuy dund da ngay fekk ku teud négam ñu tepp miram dajj buntu négam ñeu fekk ci bir lal ci bir négam agression ko jël alalam bu waxé ñu ray ko agression yoyu guerre gu yaatu daf koy indi yalla nañu yalla dimbalé yalla nañu yalla sam yonenti bi néna nañu xamné ñett yi képp ku ci sax yaangi aljana moy lan di jotali jamm di jotali nuyo diko matal bo rombé sa mak nga nuyu ko bo rombé sa kalifa nga nuyu ko jox ko loxo ya xam akolat ko ya xam suku ci wetam ya xam waye tay dem nañ da ngay rombu nit do ko nuyu bu ñeuk mag ñi ñamuñ lolu nga xam nit nga ñak ko xam bo rombé da ngay nuyu kon mbokk yi yonenti bi neena bu ñuy nuyu di tassare jamm suñu digënté moy assalamu alaykum wa rahmatullah moy jamm ak yalla yalla ko yalla soti ko sama kaw lila assalamu alaykum lilay tek moy jammou gu yalla yal nañ ko bok yoyit nga ne ko wa alaykum salam wa rahmatullah yoyit yal nañ ko bok yalla defal la ci lu kawé sa ndort waye legui nan lañu nuyo saway no def no fanano naka mbiri sali nangam nañu baye xel di nuyonté nuyo yu gëna sel yoyu gëna tedd fuñu nuyo yalla bindal nañu ku tontu yalla bind na la waye nit ki bu la nuyo fayo ko jamm ne yuji yalla nañu yalla musal lolou le ak lan di joxe ñam nañuy joxe ñam bo réré ba sa rer dess bu ko tour bu ko denc ngir ndek ëlëk joxe ko bu amé ñaar deureum ku ko amul dimbalé ko yor nga yéré yu bari gis ku raflé jël ko jox ko ko nonu buñu ko défé yalla yermandem dina sax ci ñun ak lan dox mbokku diko joxé di sam mbokku yi diko doxal di ci wax lu rafet lo ci xam lu bax nga wax ko leneen lo ci xamul nga mandu yalla dafa bëgg mandu yalla nañu yalla may mandu gogale ak lan di jog guddi nu mu sédé nu mu lendemé di joxé ay nafila di def ay nafila yoyu mbokk yi lu am solo la baye ba xaju guddi wala bu guddi gi commencé sori nga jog di def ay nafila ay rakka jital ko ndax bes dina ñew fi ñu jëm mbokk yi fokk ñu liggéey guñu fay xaar fokk ñu jaamu yalla ci adina gi ngir suñu bar sax waye tedd 10h ci ngone jëmele ba 8h ci suba dedet loolu jikoy julit day sacc bopam sacc sa bop moy lan moy bo demé ba ben waxtu jot nga jogi yassal njab commencé nafila yalla nñ ci yalla dimbalé ci barké sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam